tamit ñi teew ñi nga xam ne fan yi rek lañ fi jóge bu yàggul mu ne xanaa da ngeen a xër rek waaye li ñu fi jot a def doyoon na sëkk daanaka def nañ li nga xamante ni moom la ñu woon def si màggal bi ba mu mat sëkk ba des na sax kon loolu doyoon na sëkk nee na daanaka dañoo xër rek waaye li ñu def doyoon na sëkk kon te lépp li nga xamante ni moom la ñuy def ginnaaw jëmmi yàlla ak sëriñ bi rek moo tax sàkku si suñu ngërëm sàkku si ngërëmu yàlla ak sëriñ bi yàlla nañ si dajeex moom lépp si waaye def tamit yàlla na ko yàlla nangu bu ko nangoo tamit yàlla na ko ful yàlla na ko def muy ay yokk yàlla na fa wutal leneen loo xamante dana ko ful muy mel ni da koy multiplier ay yoon yàlla na ko yàlla defee noonu